amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Macky Sall décidé na jàpp Ousmane Sonko. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar benn vidéo boo xam ne rek moo ngi circulé ci internet bi benn waay boo xam ne daan na yëkkati ay kaddu nag kaddu yu doy waar lool di wax ne ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ka nga xam ne rek moo di président Sall moo ngi waajal pour teg ko loxo jamono ji nag ci ay pexe la nekk rek pour teg loxo ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne nag mbir mu doy waar la waa ji nag def benn vidéo nag yëkkati ay kaddu nag di xamle lu ni mel di wax ne Ousmane Sonko nag jamono ji nag Macky Sall nag bëgg na ko sàkkal pexe tëj ko ci biir koso bi mu nekk loo xam ne nag mbir mu doy waar la waa ji nag yëkkati ay kaddu di xamle lu ni mel di wax ne Ousmane Sonko nag jamono ji Macky Sall nag bëgg na ko tëj ci biir koso bi réaction sénégalais yu bëri nag moo di mbir mi nag dafa yomb loolu Ousmane Sonko nag xanaa bari ñu koo jàpp rek dañuy jaar suñu kaw jàll loolu nag yenn ci ay commentaire ñoo koy daal di bind mu nekk loo xam ne jamono ji nag nar naa jur li nga xam ne rek moo di fitna ci réew mi di Sénégal parce que Ousmane Sonko nag mënuñu ko jàpp tëj ko ci biir koso bi ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak moom toog di seetaan loolu ku ne xam ne mënul nekk kon nag ku ko def rek da nga yee fitna ci réew mi di Sénégal waa ji nag yëkkati ay kaddu ci vidéo bi nag di xamle que yëgle di wax ne Ousmane Sonko nag jamono ji nag ña ngi koy kàmbal pour rek tëj ko ci biir kaso bi